asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateurs yu ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm internautes yu ñuy bàyyi xel itam fu ne ci àdduna bi nuy naa leen di leen ñaanal jàmm maa leen ko diggoon démb ni tey daanu àggale émission bi nga xam ni tàmbali woon nañu ko muy beneen téere bu am solo lool bu kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy bindati wax ñu yenn nat ci ay secret yi ne ci mbëtt itam bari nay façon tudd na ko ci émission bi nu génn tey nag daañ ci ñëw ci anam bu gën a yaatu sëriñ bi nuyu naa la nga nuyoog askan wi nuy seetaan. sëriñ maa ngi leen nuyu di la ziara di la ñaanal ko nag jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf yow itam ñu ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi tey dañuy xuus nag bu baax a baax ci mbëtt bari na lool ñu nga xam ni lekk rek lañu ci xam bu ñu bëggoon a xam tolluwaayam wala dooleem ci wàllu mystique noo koy xaymaa. waaw moom day li tax yàlla sarax ko mu am ñaari bultuf moo lay xamal ne am na yeneen njëriñ yu dul lekk rek donc kon mbëtt boppam ba ci tànkam kanam beeg ndeyjoor beeg càmmooy te dafa am tànk ndeyjoor am tànk càmmooy yu kanam am tànk ginnaaw ndeyjoor am càmmooy am geen am biir mit nekk ba ci gunóor lekk sax secret ngi ci biir ba ci ban bi lekk sax secret ngi ci biir gereesa mag léppam njariñ la loo ci laaj rek ma tontu ci kàttanu suma borom. mu ngoog jërëjëf sëriñ bi kon yéen ñi seetaan xam ngeen ni introduction boobu mu def mooy wane ni mbëtt donte ni des na ko lekk waaye nag am na yeneeni secret yu ñu ci mën a jariñoo kon nag ma ñëw ci bopp bi nga wax ñu yan njariñ lañ ci mën a jëlee. bopp mbëtt bokk na ci gàllaaju aar ma jàppal ne bopp mbëtt dafa am ay bët am na ci am na làmmiñ am na suuf gi am na kaw gi boo déggee làmmiñ mooy lii mooy làmmiñam gis nga ko am na kaw gi mooy lii am na bët bi mooy lii am na suuf gi mooy lii donc bu dee bët yi am na njariñ ne ci ñan la ëppee doole mooy yow mi yàlla nattu ngay tukki te bëgguloo ñu delloo si la te sa ñëw jotul ndax wax naa la ci début téere bi ne la bokk na ci animal yi gën a néew xel ndax bu la gisee rek day sëgg donc am na yéen koy jëfandikoo nga ngay booleeg moom nga def ko gàllaaj pour nit ku weex tourner la du yomb waaye pour takk der indi la ay jafe-jafe du yomb ci moom ci yow miy tukki bu nekkee tamit yow mi nga xam ne da nga di chauffeuru taxi ou nga nekk chauffeuru oto secret la sa biir gàllaaj mooy tànk yaa ngi koy yor ak liñ koy booleeg sa oto du nana mucc accident kon ñaar yooyu laa si jël bu dee làmmiñ bi am na njariñ trop waaye ci ñan ñoo ko moom mooy ñi yàlla nattu ñu yor feebaru ndigg bu kenn xamul lan la xamu mbëtt day meles ak mar duñ benn de xam nga daa nga gis animal bi ñuy wax xaj nga baal ma ci kàddu gi bu maree ci ndab ñu naan nañ ko raxas juróom-ñaari yoon ndax léppam sobe la mais mbëtt ak jaan dañu xaw a laante foofu mbëtt day meles am day fomp dem donc moo tax làmmiñam am njariñ ci wàllu bépp feebaru ndigg moo tax boo demee ci biir gënn gu rouge gi partie bi si laa ko móol mais moom dafa synchronisé wu ak jigéen ju taxaw moo tax xam li ay tomb la
mais fii buntu la bunt yi ma doon wax yi benn bokkut moromam donc kon làmmiñu mbëtt am na foofu njariñ léegi nag boo généraliser bopp bi yëpp gàllaaj ëpp ko doole ci nit ndax di nga gis sax ñu la wax ne la bind garab jox la ne la boole ko deru mbëtt sangoo wala ëwee ko deru mbëtt wala def ci bopp mbëtt sangoo donc man duma liggéey facette boobu di nga animaux bi nii ma koy defaree nii lañ koy waasee comme ni ñuy waasee jën ba mu set der bi day deñ ndax der bi ci kawam nii boo ko lekkee du rees mbëtt da nga koy waas ba mu set comme ngay waasee jën waase bi ba pare da nga koy tuur ndax boo ko lekkee du rees boo ko rayee ba pare fees ko partie bu nekk am na la muy jariñ da nga koy jël teg donc li ma ci bëgg a wax foofu mooy bopp bi kon boo koy jariñoo doo ko waas déedéet am na sox yi muy ànd ak nga def ko sa biir néeg fi ngay fanaan ndax xamul lu tax c'est rare ngay dox ci àll wala nga laaj rëbbkat yi bu dee mus nañ ko gis tamit nañ ma ko wax ngay dox ci àll ba gis mbëtt ku dee au koŋ mus nga koo gis te ñu koy seetaan duñ ko gaaw a gis c'est rare nga ko gis di dox ci àll ba gis mbëtt ku dee wow koŋ c'est rare yàlla ko sarax gudd fan googu bu dee rek nit ko pexeel ndax amul xel bu dee rek naagu ci pouvoir am moo tax ndax génnam ak boppam jàpp na ne li ci nekk doy na sëkk sarax na yaram bi ci biti kon boppam dafa bokk ci miir gàllaaj yi nga xam ne pour aar ak të daf ci bokk waaye ci namu yàlla suñu borom sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf kon nag bopp baa ngi noonu wax nga ñu yenn ci ay secret yi ci nekk ci bët beeg làmmiñ bi ca kaw ak ca suuf ma ñëw nag ci tànk yi am na ndeyjoor ak càmmoñ ca kanam ak ca ginnaaw waaye yenn secret moo nekk ci tànk yi féete ak ndeyjoor. tànk ndeyjoor yi dafa am bu kanam ak bu gannaaw xamoon ni ngay jalawlee fas ngay jalawlee mbët xam nga luy jalawle maanaam takk tànk gauche bu kanam takk tànk droite bu gannaaw bokkul ak tënk bokkul ak jatanka mu tax boo demee ci ñaari tànk yi li ëpp nga daan dégg ma ne du ma faral di ñaan ci mbiru làmb loolu moo tax parce que yooyu li lay fay jaru ko ndax mbëtt dafa dëgër bopp am na yoo xam ne boo ko xasee liggéey ba noppi même après làmb du gaaw dañ nit ki day am sérieux problème mais lu ko jar donc li nga may fay mën na ko ñàkk donc ma fas yéene neutre ou ma def beneen partie bàyyi partie bi des donc bu dee match de foot nag dama ko utiliser mais bu waa du ma jalawle déedéet moo tax boo demee ci tànki kanam bii dafa am ay wex comme ni nit amee ay wex ginaar bala moo lekk faw mu gës donc wex yi da nga koy dindi wex yi da nga koy dindi boole ko sa kawaru poqtaan ak sàngam suuroo ko ci bés bi nga juddoo alal du tas sa loxo mukk alal du bënn sa loxo alal du yàqu sa loxo loo am mu toog force te loo am mu fekkante seen cuuraay ñu nekk saako tiim gis nga leen lana leen la ànd ak nii tóortóoru ngeer xobu was-wasoor sibiritu giléem sibiritu bëy bu dee ci kaw tali ak sàngam donc yii yëpp yàlla ma ko sarax donc man lu ma la wax ci faj dafa fekk maa ngi ko téye
donc bëriwul lu may soxla mbir di koy jëggaani kon wex yi dafay téye alal comme ni muy téye tànk jaamur yi mii te bëri na ñoo xam ne lu ñu amu tasaaroo donc soo jugee ci wex yi nag nga soog a dem ci tànk bi baax na lool ci kaw kan mooy jàngalekat bi jàng te safoo say élève day am ci nit ñi di wala waxkat bi téye micro te kenn du la déglu xamul tax ñeexu mbëtt moo saf moo tax ñu koy tuddee ñaaw der saf ñeex trop moo ko moom ñaaw der ba noppi saf ñeex donc tous les animaux yi ngay togg yëpp mbëtt ci gën a saf ñeex te li ci gën a doy waar moom yàlla da ko sarax mu am diwlini boppam mbëtt mën nga ko togg sans diwlin te dafa paree gis mu am diwlin ndax ci animaux yi jiir la bokk kon tànk kanam bi droite bi loolu mooy njariñam bu dee wàllu gauche bi am na beneen njariñ bu ñu koy liggéeyee mais kan moo ko moom mooy ñi nga xam ne seen kër yi tàkk rek lay def mooy ñi nga xam ne seen kër yi toujours nga gis fa feebar yoo xam ne kenn du xam lu mu doon day am ci ay kër ñaan raba fi nekk ak dafa am àndandoog ñoom seen tour la mais c'est faux soobaa tànk bi doo ko togg ndax mbëtt neexul lakk dañ koy lakk kenn du ko togg dañ koy lakk ba mu mokk ñor nga weer ba mu aw nga dëbb ko boo ko dëbbee sungufam ngay boole ak tóortóoru njàndam ak sàngam boo xasee tuur ci biir kër gi rab bu fa nekk day jóg dem day toxu force ci kàttanu suma borom sànni ma baagi ma dox. jërëjëf kon nag yéen téléspectateurs yi ñuy suivre Ken Bougoul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ngeen di jàkkaarlool ñuy waxtaan ci njëriñ li nga xam ni moo nekk ci mbëtt mu bind ci nag téere bu rëy lool te am solo ñu defoon ci partie bu njëkk tey mooy ñaareelu partie bi xanaa rek ma fàttali leen bés yi nga xam ne ci lay def consultation ndax Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ay mbiram seet moo ca jiitu bés yi mu ko wutal nag moo di mardi mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba lay tàmbali ba midi benn waxtu képp la. bu ko defee mu jox la rendez-vous ci dimanche bi nga ñëw mu teggi tawat wala tiis wane woon ca yow yéen ñi faral di woote nag ngir demander renseignement am na solo lool ndax laata ngaa ñëw war ngaa xam ca dëgg-dëgg nooy ñëwee waaye nag Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy jàkkaarloog jëmmam ji wax ko say yitte moo gën a yomb fuuf nga jot ko téléphone kon nag ñëw leen rek ci bés yooyu le da ngeen janoog doom yi borom bàmmeel bi incha allah sëriñ bi ma ñëwaat ci mbëtt mi wax nga ni am na kaw am suuf der bi ci kaw yan njëriñ la am. xam nga lii deru mbëtt la dafa dëgër donc am na benn mantu bu jaune bu may faral di sol parfois bu ma fas yéene xeex yi soo demee ci biir mantu bi der bii mooy ne ci biiram donc bokkul ci secret yi nga xam ne ñun dañ koy liggéey ak tul ak pépp xeet tul ndax dafa am benn kilifa bu baax ku yàlla dénk ay njaboot mais bokkuñu tur xee man ak moom nag munuma saa bu ma génnee def jataay su ma ñëwee damay feebar ma ne ko sa yaram bi moo tëxut te yaram dafa war a të ma ne ko da ngay fexe ba ut mbëtt nga indil ma ko yii sama doom mbëtt fu ma ko mën a amee ma ne ko kon da nga may fay prix mu def ñetti fan ma woo ko mu ñëw ma ne ko mbëtt baa ngi nii mu ñëw ma ne ko demal nga fees ko dindi der bi indi ko munu ma ñemewu ma koo laal ma ne ko fay ma fees ko mu fay ma fees liggéey ci li ma ci liggéey jox ko ne ko soo demee ci mbooloo yëg la daawut yëg soo ñëwee nee ma sàngam ak sàngam ba mu demee def ba def ñeenti yooyu juróomi weer ne ma dëgg doon nit ma ne ko nit laa kay ma ne ko nit mën nañ ko bañ a jàpp ci liggéey mais bët moo lay bënn donc xoolal deru mbëtt bi nga xool li ci ne ci ay bët
lii ay lan la ay lan la xoolal xoos bi ndax am na bët ci am na bët ndax kii am na bët laa wax lu tax kii am bët ne parfois ñu ne la moom est-ce que amul mag ñu koy dey rek te muy na bët te ñetti at ñeent at xanaa mag ñi may dey ba kon duñ sonn ñoom mag ñi may dey buñ amoon li ma am jox ko seeni doom buñ ko amoon jox ko seeni mbokk mais duñu ma ko jox parce que bay sa wew tànk man lu ma xamul ba léegi mag du ma ko xamalati ndax boo ma xamaloon dara tiitaru ko donc bët yi mooy tënk xel mu aay ou bët bu aay mooy tax làmmiñ du la bënn bët du la bënn pexe du agsi ci yow mbiru seyaatin mënuñ ci yow dara donc wax naa la ne waasit bi da nga koy waas mais boo ko waasee ba noppi bokk na ci cuuraay yi lay jox nga di ko suuroo ci kër gi fii mu def lu tiim mënul fexe ba mucc ci juróomi nit yi ci kàttanu yàlla donc kon li ma bëgg a tënk mooy der bi dañ koy liggéeyaale ak faaru mbaam xam nga lii faaru mbaam la mais lii ne ci biir doo ko xam bi ma sol yére la mais faaru mbaam bi may jiital doo ko xam lan moo tax ñu ko def nit dafa war a të ndax jamono moo neexul sànni ma baagi ma doxal. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi waaye gannaaw der bi ci kaw am na der bi ci suuf moom luy njëriñam. der bi ci suuf am na njariñ mais ñan ñoo ko moom jigéen bu dul toog ci sëy xamoo mbëtt sa këram yi ëpp doole yëpp dafa dox ci wàllu sëy moo tax bu ci jigéen ñi xamoon li ci ne ci biir góor ñu sonn ndax mbóot yi ci nekk di nga tey der bi ci suuf yàpp boobu donc soo ko dindi woon xoos ci tuuti lu ndaw boole ko sa ñooru sang ñoor laa xam nga lu ñoor maanaam bu dee yëre olof dana am ñoor gi ñu koy takkee nga boole ci ñoor gi tuuti boole ko yàpp bi dong nga togg ko sa biir kër ak sangam njaboot yëpp lekk ci bu doon am fukki soxna tamit yow du la rocce kenn meilleur profil bi yow lay nekk loo ñaaw yow lay jox bopp mënu ci dara te kooku doo ko sëf yaram moom du diis te du sonn te lu mu am jox la ndax mbëtt day réservé moo tax amaan na beneen secret ci góor gi nga xam ne jabaram soxnaam day jàdd wala arrange wu ko am na ci doole wat trop mais yooyu nag yéen koy liggéeyee moom du ma ko mën a wax ci média sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yooyu mbëtt daal xam naa ni njariñ li bari na wax dëgg yàlla ni nga ñu ko faram fàcceele ci bopp bi tànk yi moo xam ndeyjoor ak càmmoñ der bi féete kaw ak bi féete suuf wax nga ñu lu ci nekk yenn secret la ci sunu borom dëxëñ mais su ma ñëwee ci biir bi bari na yu ci nekk xaw ma nag ndax dinañ ko mën a càmbar benn par benn am déet mais ñoom itam ndax am nañu njariñ. dafa am garis ci biir am deretam am waxtanam ak sangam ci biir ak yi mu lekk réservé ko donc yi ci biiram du ma ko mën a wax ci média parce que c'est compliqué bu dee deretam c'est compliqué du ma mën a wax ci média bu dee garis gi la même chose noonu parce que dafa jëm ci wàllu ñaari couple yu bari moo tax bari na jigéen ju naan la damay sëy du ma gis bànneex ah garis su mbëtt ci gën a gaaw wallahi wal asra fil quran dimanche passé da maa ngi wax benn mbokk boo ñëwul fii ñu ngi jógee seen àll Louga bi pour passage maa ngi leen di nuyu di nuyu sama mbokk Louga la yëpp mu juróom-ñetti at maa ngi sëy am naa nombre ci bant mais musuma xam lu bànneexu sëy di jaar donc loolu lu ko gën a métti mais feebar la ma teg ko ci kaw gënd gi
def cuuraay bàkk sama borom njaboot bi ne ma li ko téye am na téeméeri at ak juróom fukk àndandoom bi la donc d'accordul ci sëy bi ma ne ko bàyyil jaamur bi mu du ma ko bàyyi de ndax sama soxna la ma ne ko mais kii mënul am ñaari sang bàyyil mbaa ma ñëw mun ma bàyyil ma continuer ak moom rek ma ne ko di nga bàyyi de mu bëgg a compliqué ma def taatu raxmaan mun a gëq ci suuf ma ne ko wàccal ma wàcc bi mu ñëwee dimanche ma ne ko na nga def mun maa ngi fi mu xippi xool mi ak mu tur rongañ ma ne la xew mu ma semaine bii laay soog a yëg bànneexu jigéen ci àdduna ci sëy mu ne ko moo tax bojo bojo yi ma yërëm leen parce que daaw ba ren sonn leen te du ngeen noppalu li may def yàlla ma ko sarax infiltré ngeen ñi ma jege ñëpp pour ñu détruire ma sottiwul infiltré ngeen patient yëpp pour yabal leen ñu infiltré sottiwul infiltré ngeen samay oto ak samay mécanicien taxul mu sotti suul ngeen ci oto yi wis ngeen ci taxul mu sotti dem ngeen ci sëriñ pour faat moo taxul mu sotti waaw du ngeen noppalu te tëriwul jaamu yàlla yi maa leen doy wala bokk naa ci bokk ci ñi leen doy yàlla ma ko may donc kon gareesu mbët bokk na ci meilleur secret yu gën a gaaw jox jigéen bànneex mën nga ko jënd ci marché nag boole ko karité mais fexeel ba am la muy ànd ak te nekkul lu ñu wax nit mais boo ma jëlee PV sax ma day la ko parce que soo compliqué tout mais soo ko jëfandikoo jàllul nag xam na li ci laxasu nga ñëw ma seppi ko donc encore biir gareesu mbët xam nga kopp ceeb lan lañ ko mooñaalee gareesu mbët lañ ko mooñaalee ak sàngam ak sàngam mooy jigéen bi nga xam ne sëy de la të wala góor de la dummóoyu ñi ngi koy jëfandikoo dañ la koy wax ndax kenn du ko tibbee loxo soo ci amee tuuti boole ko sa waxi baaraam ak sa kawru pokotaan suuroo ko jox la ndab bi la nga sangoo ko góor topp la comme ginaar munu ci dara te yaramam du diis yaramam du métti du am ci yow sago bu dee jigéen bu bëgg nag wala sang bu bëgg góor jigéen topp ko ci soo waa doo jëfandikoo kopp bi gareesu mbëtt ngay dem uti ak nefere berkelle bu jigéen berkelle yaa ngi ci biir gétt gi léegi soo amul berkelle foo jëm c'est compliqué ñoom ngay boole boo koy suuroo seen cuuraay doo ko tibbee loxo xaalis nga koy tibbee seen cuuraay ñoo nekk saako bay sa ginnaaw léegi da ngay xool différence ñaari cuuraay yi lu seen différence ndax berkelle berwen ngel expliqué lu nga kàddu gi berwen ngel lu nga xamee bayre wala bayre bayre la mais 1 giga la bayre mooy 4 giga bi moo tax bayre mooy indi berkelle waxuma barde berkelle moo tax nefereem ak gereesu mbëtt bi bu dee sang wala nga nekk homme politicien bu soxla mbooloo di la wuy si doy na sëkk militants yi dañu am caw cofeel gu ñu am maîtrise ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci biir gereesu mbëtt gi te yépp laa móol ba teg ko beneen côté ñëwaat muy fipron gereesu mbëtt il est meilleur ci loolu mais su boobaa loo koy booleeg soble àll muy soble bukki xam nga luy soble bukki doo gis ci àll yi benn façon bu nawet di jot côté Sangalkam gi dafay bëri soble yoo xam ne bu ñuy sax seen kii bi day mel ni comme genre oignon ni ñuy génnee mais boo ko dindee ci biir sulli ko day xeeñ xunn paan bii sa ginnaaw ñoo si nekk la leen ko boole nii xam nga ko xollitu soble soble bii ngay lekk xoolal ñaari correspondant yi fi ñu laalante
xajul ci fibron wala sañe fu nga fekk ma arrêté yàlla ma ko sarax merci yaay Fatima sànni ma baagi ma doxal kon geresu mbëtt dama ko tënk ci point yooyu rek mais bu ma la mënoon wax li muy ànd génn yëpp sax ñu ne ma kii du nit yàlla sarax na ma ci de ñu dem nag ci wàllu ñaari bultu famille muy sexe bu góor ak bu jigéen bi mu am yàlla suma borom inna sababna al maa sabba suma saqaqna al arda shaqa wala xat adala minkum jibalan kashira yëpp maa ngi ko doxal ci biir téere bi moo tax même yow mi am jafe-jafe sa wàllu sëy même bu dul dara booy lekk mbëtt da ngay mel noonu la toll ñeexu mbëtt mu ëpp doole ci wàllu impuissance moo tax ren 3 6 9 yi bokkoon ci sakri yi ma koy jënd jee lii da ciy bokk donc mbëtt mbonaat gileem bëy bokk na ci rabi àll yi dàq sëy mbonaat gileem mbëtt bëy dañu foor ci wàllu côté boobu yàlla leen ko sarax luñ ci bëgg def ko ci moo tax garab du problème bi jëndi bi nga koy jëndi jee moo tax xam lan la bi ko ñaareel mooy moom bul tuf beneen bi dafa amaat beneen njariñ damay bañ a xuutal yéen parce que xam nga jamono moo neexul te léegi da ngay woddu rek xam nga nefere nag ngay wuti mais na nekk nag bu ñuul bu jigéen na nekk nag bu ñuul bu jigéen mooy jigéen bi nga xam ne yàlla natt na ko mu dem ba am âge te ay njabootam satisfaire ñu ko yaakaar tas na ndax bari na sang yoo xam ne tey bu ñu tekkee soxna rek seeni borom kër ñàkk leen wala seeni wàjj ñàkk leen mais ban nefere nag lay nekk mu nekk nag bële saako bële moo si nekk lii lan la ah faj lu ma la ci wax maa ngi ko téye donc soxlawu ma naa la boo demee marché dama naa la mi ngi nii tege yin lay wax nga jëfandikoo ko mboolem njaboot bu la rajoon day ñëwaat na ko soxna téye na ko sëriñ téye na ko keneen téye day ñëw xam nga tey bëri na ci jamono benn phénomène bu xaw a doy waar léegi muy courtier plus sëriñ te métier bu dox la xaw ma dégg nga wala dégguloo moom maanaam courtier yi nga xam ne seen xëy seen gonte yëpp mooy transférer client ci sëriñ mooy seen liggéey ndax seen part mais da lay jaaxal mooy dem na léegi ba dugg sax ci biir usaas yi xam nga dama ci am benn mbokk mu feebar bu métti wër ba tas mënul tane benn mbokk mu nekk sàngal ka am ne ko xanaa nga dem seeti kenn dugul donc nag wax ji neexut kàddu gi gàtt na waaye booy boo nga mën a muñ ndax faj lay def te bu la laajee wax ko dëgg mu ñëw mën a ko looy liggéey mu wax ba noppi ma ne ko laaj njaboot yi ñu ne ma wax ko kim daan yóbbu ñu koy faj na dem foofu faj ji ma ne ko demal ci diw sàngam bi nekk Cambérène bi nga daan yóbbu sa patient yi mu faj la i ku la wax loolu ma ne nii samay tànk ne ko lii lan la mu ma fii pax dong moo fi nekk ma ne ko lii lan la mu mii ndox la ma ne ko lu ma soxlaa xam fa laa koy jëli
ndax man même bu ma demu ci géej gi jege na ma mun a gëkk taxaw di ma xool ma ne ko teguma sama tànk ci suuf dong di wax ci ndox laa ko teg di wax mu ne ko dellu ci ka nga demoon mu dem faj la munu moom kay bind na lépp ba sonn mais affaire yi dafa jàllut moom sax moom mujj wax ne xaritam bi nekk Sangalkam miin na la na ma boole yow ma ne ko mais yow miy jël ay client yóbbu ci courtier te soo feebaree mënu laa faj au nom de quoi il faut arrêter donc genre acte yooyu mën na ñàkk parce que lamb la ki toog roi des arènes kenn du ko yéene mu yàgg ca amul fenn nit ñi ak lu la bëgg-bëgg saa boo nekkee roi des arènes ci lamb non diir ba yàgg ñu bëgg a jógaat pour système bi changé waat ma ne ko mais faj bi noonu laa ci mel ndax ñu dem vaar ñi bari nañ benn une seule personne moo taxaw ay at correspondant bu ne ngeen jël indi fen yu ne ngeen dajale ñëw courtier bu ne ngeen yónnee mu alerté ci kawam mais ñett ci ma la waxoon ba léegi takk ko du yàgg ba ngeen dégg nit may na ma mbubb ma jël ko wala nit may na ma kër wala nit may na ma oto wala nit may na ma au contraire man maay maye atu ren ñaata góor laa dimbale lépp ci budget wax naa ko rek benn kilifa ma ne ko ñaata atum ren ñaata responsable la finance ñu dem liggéey ci gratuite sans caution sans intérêt sans garantie waxuma sama njabootu bopp yi léegi bu liggéey fu ñu ko yóbbu seen kër yi donc te loolu état la waroon bi xam-xam doo nga tax yéene wuñ ma ko mais yàlla ma ko sara léegi nag bu ngeen moolee ñaar ba ñetti téere rek donc dabaan na ci benn ñooñu dox la soog a dem ci gàncax mais jamono yi wala waxtu yi booy ba ngeen xaar bés dina ñëw dinaa essuyer waxtu di ñëw dinaa essuyer mais faites attention jamono ngi ñëw di yàggati tuuti yuuxu dina jógee fën ko fi woyewul woon on verra ñi yónni ñu ne ci réewu naar yi ak ñi leen ngemb ñu may saaga ak di ma attaqué rek yaakaar na xaw ma li xew awuma temps. mu ngoog jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu wér-wér ci xam-xam bu sell te am solo bi nga xam ni yaa ngi koy génnee ku ci nekk ci population bi yaa ngi ci yëg sa bopp xam ne xam-xam deewul ba léegi mi ngi dund macha allah. sëriñ bi waxtu wi day dem na lu baree bari te li ñu war a wax sax xaajul dañu koy dog rek ñàkkul ne yeneen i occasion dana ñëw ñu xuusaat ci téere bi incha allah kon nag ma ñëw ci actualité ñu tëje ko waxtaan wi tey maa nga jëm ca Yérim Seck fi mu ne bokk na ci journaliste yi gën a siiw ci réew mi ndax dafa bind benn téere bu nga xam ni coow la bari na ca lool ndax nee ñu daal dafa bari yum ca génnee yu nga xam ni jarul woon sax gone gu ndaw di ci toog di ci waxtaan ndax solo si bariwul noo gisee téere bi. dëgg yàlla nga baal ma nag man sama téere laa talmeeru téereem sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf kon nag téléspectateurs yi ñuy suivre fii la ñuy yemale waxtaanub tey bi sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ku mu am rek yàlla na raw wa ma salik ala day baax wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. moo am rek benn mbokk bu ma bëgg tudd cantam ndax mënoon nañu xaar ba suba sax bu ñuy tudd cant yi wax ko waaye itam dafay rafet ma waxal ko sama bopp muy kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha waaw tabaarakallahu bi gàmmu gi di ñëw indi na fi fanweeri nag te ku ne xam na ne loolu tuutiwul boole ko juróomi gëléem tabaarakallaahu denrée yi dara desul diggante oignon pomme de terre ail huile lu ne jënd na ko indi na ko fa tabaarakallaahu booleeg enveloppe yi mu ko booleel ba noppi ni xeeb naa ko ma defe ni kon nag
dana rafet pour ñu tudd ko ba nit ñi xam ni boobu coono daj na ko ci gàmmu gi ñu di ko gërëm di ko sant surtout ci turu waa waañ wi na waa waañ wi ku leen indil loolu yaakaar naa fa tabarakallah di nga leen gën a jàppale bu baax a baax kon nag kenn boogul yóbbante baa ngoog fa tabarakallah